ci li mu ko defal xam naa mandarga yu bëree bëri la waaye loolu lenn la ci mandarga yi santkat yi. ana yan jeexit nag la sant am ci jaam bi kiy sant yan jeexit lay def ci moom. bokk na ci meññet yi nga xam ne sant dana ko def ci jaam bi mooy day matal ngëm. cant ab santkat foo ko fekk ngëmam yàlla day mat ngëmam yàlla day dëgër waaye foo ko fekk lislaamam day rafet ak cant day rafetal lislaam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ci ginnaaw di nekk allahuma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik nit ki pour mu am jaamu yàlla gu rafet diine mën a rafet loola sant dana ko may sant dana may nit ki mën a am diine ju rafet ni ñu xamee ne sant mooy genn wàllug diine. sant dana tax nit ki man di nangu ne lim am kat muy ko boppam su ko xamee ne muy ko boppam nag ki ko may kon dana yëg ne ameel na ko ak cant muy boroomam. cant bokk na ci jeexit yi mi am ci jaam bi mooy day tax nit ki ay yëfam di dolleeku cant day dolli nit ki lim am ba ji sant day cant ga day tax yàlla di ko dolli ca lam ko defaloon. la in shakartum la azidannakum suñu borom nee ne bu ngeen santee rek ma dolli leen kon bokk na ci jeexit yi nga xam ne sant dana ko def mooy day dolli nit ki loolu mu am bay sant bu wéyee di sant cant ga day gën di dolleeku. dañuy wax ne yonent yàlla Daawuda alayhi salaam dafa laaj borom subhanahu wa taala ne ko waaw yàlla man nan laa lay sante damaa xamul nan laa lay sante ndax lan mooy damaa gis ne jëmmi sant ci boppam xéewal la jëmmi sant ci boppam man fii mu di woon ba lay sant loolu ak xéewal goo ma defal la ci biir xéewal yi ma defal kon nu ma lay sante sunu borom tabaaraka wa taala ne ko li tegtal ne yaa ngi may sant daal mooy saa boo yëg ne maa xéwali ci man la bàyyi ko rek loolu mooy cant gi kon sama sant diggante yow te mooy diggante yàlla ak jaamam yépp moo ñu yëg ne xéewal yi bàyyi ko ci kenn ku dul yàlla wa ma bikum min ni'matin fa min allah. bokk na ci jeexit yi nga xam ne cant dana ko def ci jaam bi mooy day tax mu mën a làmmiñam du yem rek di ko wax léegi waaye day àgg ci ay cëram mu di ko jëfi ni nga xamee noonu la làmmi wi sante noonu lay cër yi di dëggale li làmmi yu wax loola cant dana ko may jaam bi. kazalika cant dana fàggul jaam bi ngërëmal yàlla borom subhanahu wa taala cant yi bokk yi dana tax nit ki xolam dal xelam dal te cant yi dana waral nit ki bëggal ñépp aw yiw ni nga xamante ne nii ab santkat foo ko fekk xolam doo fa fekk muy iñaane ku yàlla jox xéewal ndax kii sant xéewal fu mu gis xéewal day yëg ne kon lii kat ak cant rek a ca war moo tax ab santkat foo ko fekk xolam day rafet xolam day sell ndax lan li mu yéene boppam moom lay yéene ñëpp. cant mbokk yi dana tax jaam bi bokk ci ñi yàlla jagoo ci ay jaamam xam ngeen suñu borom tabaaraka wa taala dafay am jaamam yoo xam daa wax ne da leen a jagalool boppam da leen a jagoo ne ñii kat samay jaam lañ nee na ñooñu nag dañoo bari wut moo tax ñam ca tudd mooy santkat ya ñay sant sunu borom tabaraka wa taala dafay wax ne wa qalilum min ibadiya shakur lu néew ci sama jaam ñi ñoo nekk ay cantkat ndax lan walakinna akthara naasi la yashkurun la ëpp ci nit ñi yàlla neen duñ sant kon ñu néew ñi rek toujours ñooy sant moo tax jaam bi saa buy góorgóorlu ci sant na yëg ne bokk na ci kuréel ba nga xam ne ñoom la yàlla jagoo wax ne ñoom di ñooy ay jaamam yi nga xam ne ñu ngi sant ci lim leen defal. bokk na ci jeexit yi nga xam ne cant dana ko def bokk yi pay goo xam ne kenn xamul nu mu toll ku dul yàlla xam ngeen ne sunu borom tabaraka wa taala dafa ne wa sa yajzi llahu shakirin yàlla de xalsat naa fay way sant yi waaye sunu borom foofu daa wax ne dana fay rek waaye waxagut pay ga nu muy toll ak nu muy mel loola kon di firndeel ni kon yàlla dafay loolu ab soññee la ci kiy sant ci muy góorgóorlu ci sant boromam ndax lan yàlla bu ne danaa fay santkat yi yow mi sant kon lépp loo xam ne yàlla koy fay loolu xam ngeen ne bokk yi lu kawe lay doon lu rëy lay doon lu am maanaa lay doon sunu borom ne tuddut pay gi mi pay ñiy sant lu mu doon
waaye wax na dig na leen daal ak pay. ni ma ko waxee léegi sant bokk na ci jeexit yi muy def mooy day tax nit ki mën a roy ci gaa yu baax yi yonente yi ak anbiya yi ak saalihiin yi loola doy na sëkk ci ñoo xam ne cant fu waaye toll lu mu màgg daa war di sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne da daan sant yàlla ci di taxaw guddi foofu àggoon na ci cëriñ yi tànk yi di neew yi ba mënatut a taxaw benn bis sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha daa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag waaw yow yàlla nee na jéggal na say bakkaar yu njëkk ak yu mujj ndax kon nag doo noppalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Aïcha afala akuna abdan shakura ndega man yàlla jéggal na samay bakkaar yu njëkk ak samay bakkaar yu mujj kon kay cant man rek man la war kon loola day gis ne kon jaam bi loo mën a am lu mu rëy cant moom jamono bu nekk da nga kaa war def sa diggante ak sa borom cant googu nag ñu war a sant wala boog roy gi ñu war a roy gaa yu baax ci cant loola fa la ñuy duggee incha allah taala ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ana moom ban taxawaay moom la am ci sant nañ xam ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ñi ko jiitu woon muy ci yonente yeeg al awliya ak as-salihin ñooñu la tegoon ci kanamam den xool seenu doxiin doon jaaroon seeni tànk xam ngeen ne sant dafay lu am solo lool gis ne yonent yàlla Ibrahima bokk na ci li ko yàlla seereel nee na yonent Ibrahima ab santkat la loolu la yàlla seere yonent yàlla Nuuhin ñu bari ci yonent yàlla seere na leen ak cant boo xoolee yonent yàlla Ibrahima suñu bar dafa wax ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifa wa lam yaku min al mushrikin shakiran li annahum ijtabaahu wa hadahu ila siraatin mustaqim foofu li may soxlaal mooy shakiran yonent yàlla Ibrahima yàlla nee na ab santkat la waaye day mel ne cant ki li mu ko jural mooy yàlla nee na cant gi ma sant de bokk na ca li tax ma tànn ko mooy shakiran li annahum ku mën a sant xéewali suñu borom la moo tax suñu borom tànn ko waaye yëmut ci tànn ko waaye daal di koy gindi teg ko ci siraatal mustaqim loola day firndeel ne kon cant am na solo lool bu dee yonente yàlla Nuuhin alayhi salaam suñu borom tabaraka wa taala seeral na ko loola suñu borom nee na innahu kaana abdan shakura kon daal ci tënk lii lenn la ci jeexit yi amma Cheikh Ahmadou Khadim radiyallahu anhu moom ban taxawaay la amoon ci cant sëriñ bi mbooleem li ma tudd fa ma tudd rek boo fa peese sëriñ bi fekk ne taxaw na fa taxawaay bu kenn musta taxaw ci fànn yëpp moo xam sant la ci xol moo xam sant la ci aw làmmiñ moo xam sant la ci ay cëram loola la koy firndeel mooy boo demee ci ay mbindam lu ci ëpp Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu day wane ne moom ak dundam lépp da kaa jeexal ci sant yàlla wax ne léppam it sant yàlla rek la ci jublu bu yëngatu mbaa muy dal sant yàlla la am na fu muy waxee ne sama tudd ak sama cant ak sama ngërëm ci yàlla loola de sama xol seere na ko sama jëmb seere na ko sama xalima yi seere na ko zikri wa shukri wa ridwani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal aqlaami lillahi nee na sant gi may sant yàlla ak tudd gi ma koy tudd ak fàttaliku gi ak ngërëm gi ma gërëm yàlla nee na loola de sama xol bii ak sama jëmmu ak sama xalima dara génnu ci yàlla lépp sant yàlla rek laa koy defee kon day mel ne jëmmi sëriñ bi ci boppam ñi ma ko doon waxee léegi sant yàlla moom la doon jëmmal ci ak dundam léppam ak cant la am na fu muy waxee ne shukuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati liman kaana lii bil juudi wa huwa shakur nee na sama cant ci yàlla daal sama xalima dana ko firndeel sama xol dana ko firndeel sama jëmm it dana firndeel ndax lan nee na mooy yàlla mi nga xam ne kat mooy borom tab gi waaye moom sax na kat mooy santkat bu mag bi nag loola la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax
wax na it nag li mu am yàlla mi ngi ko may ci cant gi muy sant borom subhanahu wa taala wax na ne cant gi may sant yàlla it maa ngi sant cantu way woor ya xam nga ne am na ci ñoo xam ne bu ñuy sant yàlla ci jaamu yàlla lañ koy sant lu mel ne woor lu mel ne jihaad fi sabilillah wala lu mel ne xaj aj makka wala lu mel ne qiyaamu layli ala ak yu mel noonu xeeti jaamu yàlla yooyu sëñ Tuubaa nag nee na man cant gi may sant mbooleem ñi ma tudd ni seen yooyu ñuy def sama cant loolu lay tekki te loolu la wax loolu tax mu ne lahu shukuri bila déedéet dafa wax ne ashkuruhu dhukra dhawi siyaami wal hajji wal jihaadi wal qiyaami danaa sant yàlla cantuk ñi nga xam ne dañuy woor mbaa ñuy aj mbaa ñuy jihaad mbaa ñuy def qiyaamul layli sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na cant googu moom lay sant yàlla sama borom subhanahu wa taala wax na it ne alquranul karim mii téye gi ma ko téye jàpp ko ci la ma yàlla sunu borom tabaraka wa taala jegeelale mbooleem lu ma doon wut waaye loolu sax moo tax may sant yàlla ci samay wax ak ci samay jëf qarabtu biha min munzilin kaana lii biha wa ardaytuhu bishukri bil fi'li wa nutqi mooy jege naa ci alquran jege naa ci yàlla sama borom jege goo xamante ni nii li ma am lépp ci loo ko amee daal di wax ne gërëm naa yàlla bi shukri bil fi'li wa nutqi maa ngi sant yàlla ci jëf ci lépp lu muy jëf kon day dugg foofa kazalika it wax ji it moo tax boo xoolee xasida yi boo ko doon séddale man ngaa wax ne bu doon téeméer la juróom fukk bi wala juróom benn fukk bi lépp sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dakaa jagleel sant yàlla borom subhanahu wa taala ak di ko kañ ak di ko tagg li ci des mu jagle ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bii di wax na ne bokk na ci li tax may sant yàlla mooy yàlla wommat gu ma wommat ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ma nag mooy koo xam ne maay gën ji koy liggéeyal sayidna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam daani li shukrillahi qawdi ila nabi bihi xidmatan faaqat bihi gayra jirani loola kon day firnde ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na bokk na ci li taxoon may sant yàlla xéewal gi ma xéewale xéewal ga mooy lan nee na mooy wommat gu ma wommat ba ci sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ne sama mbindkat day tontu mboolem ko doon am ci man sikk sàkk wala mboolem ko amoon ci man ak mbañeel sama mbind mii daa ñëw ngir tontu la daa di wax ne danaa saxal di sant yàlla sama borom tabaaraka wa taala daa ne sama borom sax de cant gi ma koy sant bokk na ca def gi mu def sama dund gi lépp muy ak njub def gi mu def sama dund gi lépp muy ak njub loola mooy fa muy waxe naan taruddu makatibi dhawi raybi wallaga wa rabbi hada umri shukuran munazzaha kon loolu day firndeel la kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu fenn fu ne rek sant na fa yàlla sant na yàlla ci dund gi mu def ak dundam lépp muy ak njub ak it sant na yàlla it ci ne mbooleem ko doon am ci man sikk sàkka it mbaa nga am ci man bañeel soo liiree li ma bind da nga xam ne man kat ab sant kat kuy sant yàlla rek laa daa di wax ne sant gii may sant yàlla nag dama koy saxal ba faw te loola it saxal gi ma koy saxal it du dañ jamono bu nekk di nekk mbégte ci man mbégte moo xam ne du jeex mukk udima shukurallahi shukran muxallada wali qaada rabbil bishra wal bishru mantaha maa ngi danaa saxal di sant yàlla sama borom subhanahu wa taala cant goo xam ne ba faw lay doon te loola kat la ma ca yàlla fayee mooy mbégte moo xam ne du jeex ba mukk daal di wax na it maa ngi sant yàlla bu baax ndax nee na ñii ma yóbbu woon ci géej gi kat ak noonu yi nga xam ne ñoo ma doon fexeel bañ giñ ma bañ ci laa amee lépp ndax xam nañ ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñi ko doon yóbbu ci géej gi muy tubaab yi amuñ benn preuve bu ne sëñ bi moo def nangam bal sax day mel ni liñ bëggoon te jàpp ne xañ ne buñ defee lii moo leen koy may loolu moo leen pousse ci ñëw bu sëriñ bi
sëriñ bi nag wax na ne ñooñu de seen mbañeel googu ak seen pexe yooyu ci la ma yàlla maye li ma bëgg. kon nag mënut a ñàkk ma sant yàlla moom mi nga xam ne moo ma defal li ma doon yaakaar ci moom ci ginnaaw boo xamante ni nii jàmmoor la ma ñi nga xam ne ñoom lay jàmmaaral te mooy noonu lislaam yi. loola ma ngi koy wax ci ba demee ci muqaddimatul amdah mu wax ne qilaau dawil ishraaki lii qaada kullama rajawtu wa inni du shukurin ala alfarq. kon loola day firndeel ne kon sëriñ bi ci boppam mi ngi sant yàlla ngir ne lim am lépp wala boog lim doon yaakaar lépp mi ngi ko amee ci jàmmaarloo gum jàmmaarloog ñi nga xam ne ñoo doon bokkaale yàlla te mooy noonu yàlla yi. loolu tax mu wax ne sama xalima def naa ko muy bor boo xam ne dama kaa ameel yàlla di ko ci sant ba faw ci tàqali ko gu ma tàqali koog ñi nga xam ne kat ay saay-saay lañ ay ñu jéng lañ yàlla di tàqali gi ma tàqaleeg ñoom li ma ko ci sante mooy ameel naa ko boru cant moom yàlla ci sama xalima yii ba faw. loola mooy xilaami alayha daynu shukrin lahu ala firaqi bila luqya dawil jawri wal fisq. kon ci tënk daal bokk yi jëmmi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku waxtaane sant man ngaa wax ne waxtaane Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci fan yëpp xañ ne waxtu wi tënk nañu waaye jàpp nañ ne lii ñu ci tudd doy na sëkk ci nekkoon sant lu am daraja la lu am wàcc waay la ci lislaam waaye lu am wàcc waay la ci Sëriñ Tuubaa waaye lu am wàcc waay la ci yoonu murit te loola mooy waral bis bii ñuy waajal te mooy bisub sant yàlla li ngir firndeel ne Sëriñ Tuubaa léppam sant yàlla la. bis bii ñuy waajal mbokk yi nañ xam ne kon cant lu am solo la ci diine nañ xam ne sant jaamu yàlla la ba tax na kon taalibe yi jaadu na ñu leerale na leen Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu lii mu woote ak jaamu la ndax sant yàlla daa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg. kon jaam bi ngir yàlla nangul ko li muy def mënut a ñàkk mu sellal ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. kon jaam bi saa bu jógee di sant yàlla rawatina di sant le yàlla jaamu bi yàlla buy sant yàlla kon nam bëggee ko sant le noona war na kaa bàyyi xel baax a baax. Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu ni bëggoon ko sant le yàlla ndigalam ñu ci joxoon mooy ne tàmbalee ca bernde ya xam ngeen ne lislaam joxe aw ñam ci lislaam daa bokk ci moom it yi ëpp tiyaaba lu jaam bi def diggam ak boroomam muy joxe aw ñam ci maanaam joxe aw ñam ngir yàlla. te Sëriñ Tuubaa bi muy santle bi muy wax ne nañ ko santle yàlla daa wax ne li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem. beneen ba ci des mooy ñu bàyyi xel ne lépp lu am solo lu mën a doon buñ ña ko moom buñ ko téyewut mën nañoo dem ba am ruur am ca. lu ma bëgg a wax foofu mooy dañuy seetlu ne jëmmi màggal gi day mel ne ñun ñu ko moom dañuy bëgg a fàtte dëgg ruux gi mooy li nga xam ne moo ko laytaayoon te li ko laytaayoon mooy jaamu yàlla. kon dëgg la màggal am na bernde màggal am na nammukanteeg say bokk waaye ci dëgg loola rek du màggal waaye war nañoo fexe ba lépp loo xam ne daa jiyoonteeg sant yàlla lu jiyoonteeg sant yàlla ñu fas yéene ba loola bu ko kenn def ci biir màggal gi moo xam nag loola góor la moo xam jigéen la moo xam mag la moo xam ndaw la te loola kenn war a cee jiitu waa Tuubaa ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dalal gan ñi war leen a wan ne nii la ñuy sant yàlla loola ci seen jëmm ci seenu colin ci seenu waxin ci seenu melukaan loolu mooy tax gan ñi ñëw buñ delloo daañu xam ne Sëriñ Tuubaa kat nii la bëggee ku ko santalee yàlla. waaye lépp loo xam ne àdduna la wala caaxaan la wala am pola wala lu jiwanteeg njàngalem lislaam jiwanteeg njàngalem Sëriñ Tuubaa loolu de bokkee kii sant yàlla ko ne war nga koy wattandiku. kon daal ci tënk maa ngi yamee sama kàddu fii xam naa waxtaan yi moom gars yi moom léeg-léeg dañuy jékki-jékki rek teg la loo xam ne du sa wàll ndax man damaa jàpp ne diglu damaa dàqal di wax ndax wax dafa metti loolu rawatina sooy wax te la ngay wax ña lay diglu gën la kaa xam kon wax ja ngir mu jub dana jafe lool waaye ñu ngi sant yàlla lépp lu ci jub rek ñu ngi koy sant yàlla suñu borom tabaraka taala lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu yàlla di leen ko jéggalu di wax ne
amoon nañ yéene wax lu leer wax lu jub lu tegu ci xam-xam xañ na nii la ko yàlla dogale di ndokkeel sama bopp di ndekkeel jullit yëpp rawatina murit yi di ñaan yàlla bis bi ñuy séentu yàlla nañ ci àgg ak jàmm mbooleem liñ ci séentu ci lu wax lépp yàlla ñu ko yàlla defal ci barke sëñ Tuuba ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun